السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخوتي أخواتي في الله. مرحبا بكم في أول درس من دروس تعلم اللغة العربية بالولفية. معكم أخوكم جومبا جاو من قناة Apprendre des langues en Wolof التي تعني تعلم اللغات بالولفية. مرحبا بكم. السلام عليكم ورحمة الله. gaay ñu ngi leen nuyu baax di leen ziaré seen mbokk la Gumba Jaw ba yeneen ci jàmm ñu ngi am yaakaar kàddu yi mi ngi leen fekk ci jàmm. Voilà di leen dalal baax baax ci seen bind bu njëkk ci jàng arab ci wolof incha allah rabbi dinañ ci moom lañ bëgg ñëw ak yéen bu defee comme ni ngeen gisee chaîne bi mooy apprendre des langues en wolof maanaam jàng ay làkk ay kàllaama ci wolof bu ko defee tey dañ leen andil jàngum arab bu ko defee dañ koy jaarale ci làkk wolof bu ko defee ñi bëgg jàng arab ñoom tamit ka daal gis ci seen bopp voilà incha allah donc voilà anglais beeg wala français beeg yëpp dina ñëw incha allah comme niñ koy daan defee saa su nekk di wax gaay yi doog a ñëw wala dëgg yàlla ñu ngi leen di jaajëfal ok di leen jaajëfal bu baax a baax di leen wax kër gi seen kër la dal leen ak jàmm voilà même ñi bëgg anglais bi yëpp anglais baa ngi ñëw di leen wax welcome make yourself at home marhaban bikum ahlan wa sahlan wa marhaban bikum incha allah di leen jaajëfal baax a baax vraiment gis nañ ne fan yi bëri ngeen daal vous êtes nombreux ci ñëw bi ngeen ñëw di abonné te loolu dinañu motiver voilà ñu xam ne am na ñuy suivre te am na ñuy bàyyi xel loolu dinañu gën a yokk daal ñu góorgóorlu macha allah di leen jaajëfal baax a baax waaye tamit di fàttali gars yi abonné gul ñoom tamit bari nañ lool ñoom tamit waaw di leen ko fàttali da ci baax quoi ok ok nabda bismillah man anta man anta man anta booy wax ak koo xam si góor la nga ne ko yow yaay kan danga naan ko man anta man anta bu dee jigéen nga ne ko man anti man anti man anti ok yow la kan bu leen xoolee ne wolof amul xàjjale ak yooyu donc kon yomb na bu dee ci wolof mais arab dafay xàjjale bu dee ak góor ak jigéen ku nekk dafa am damiru boppam bu dee góor nga ne ko man anta man anta man ant bu dee jigéen nga ne ko man anti man anti man ant yow la kan yow la kan ok tontu bi mën a nekk ana Mustafa ana Mustafa ana Mustafa man la Mustafa man anti ana Roqaya ana Fatima yi demee noonu donc ana Mustafa ana Mustafa man la Mustafa ok ok bi ci topp mooy maada tafaalu bu dee ki ngay wax ba tey góor la parce que toujours arab dafay xàjjale diggante góor ak jigéen bu dee ki ngay waxal góor la maada tafaalu huna maada tafaalu huna lan ngay def fii lan ngay def fii bu dee ki ngay waxal jigéen la nga ne ko maada tafaalina huna maada tafaalina huna maada tafaalina huna lan ngay def fii lan ngay def fii ma looy def fii daal bi ci topp mooy kayfa xaaluka kayfa xaaluka kayfa xaaluka na nga def dek ngay waxal góor la bu dee jigéen nga ne ko kayfa xaaluki kayfa xaaluki kayfa xaaluk na nga def noo def man tontu bana nekk ana bi xayrin ana bi xayrin ana bi xayr maa ngi ci jàmm maa ngi ci jàmm maa ngi fi rek ana bi xayr bi topp mooy ayna taskunu ba tey ki ngay wax bu dee góor la nga ne ko ayna taskunu ayna mooy fan li suali anil makan pour laajte maanaam barab ayna fan ayna taskunu fan nga dëkk foo dëkk ayna taskunu ayna taskun ya abdu masalan bu dee jigéen nga ne ko ayna taskunina ayna taskunina masalan ayna taskunina ya fatimatu ayna taskunina ya roqaya aw nday faatu ok ayna taskunina ayna taskunu ayna taskunin fan nga dëkk fan nga dëkk foo dëkk tontu bi mën a nekk
ana askunu fi Tuuba ana bu la neex ana bi mën nga ko dindi moo tax ñu def ko entre parenthèse donc ana mën nga wax rek askunu fi Tuuba bu ko defee day am maana donc du jël jël nga ci yokku damir bi maanaam daal pronom personnel bi donc askunu fi Tuuba ana askunu fi Tuuba man Tuuba laa dëkk man Tuuba laa dëkk man nga ne ana askunu fi Dakar ana askunu fi Thiès ana askunu fi Jurbel ok tontu bi mooy ana askunu fi Tuuba askunu fi Tuuba man Tuuba laa dëkk ok ci topp mooy maaza taamalu maaza taamalu maaza taamalu maaza taamal ci lan ngay liggéey maanaam ci lay yëngu ma aw bu dee jigéen nga ne ko maaza taamaliina maaza taamaliin maaza taamaliin yaa Roqaya lan ngay liggéey lan ngay liggéey looy liggéey ci lan ngay yëngatu maanaam daal ma tontu mën na nekk ana mudarrisun ana man mudarrisun jàngalekat la ana mudarrisun bu dee yow yaay wax jigéen nga danga naan ana mudarrisatun ana mudarrisatun ana mudarrisa man jàngalekat la bu góor ana mudarris bu dee jàngalekat bu jigéen danaan ana mudarrisatun ok man jàngalekat la man jàngalekat la mu ne ko kayfa xaalul amal kayfa kayfa mooy naka li suaali anil xaal kayfa naka xaalul amal nu liggéey bi def naka liggéey bi daal maanaam kayfa xaalul amal kayfa xaalul amal naka liggéey bi nu liggéey bi def ok mu ne ko alhamdulillah alhamdulillahi kullu shay'in ala ma yuraam alhamdulillah sant yàlla kullu shay'in ala ma yuraam maanaam daal lépp jàmm wala lépp jàmm ça va alhamdulillah sant yàlla rek kullu shay'in ala ma yuraam lépp jàmm wala kullu shay'in bi xayritim boo ko waxee baax na ok bi topp mooy hal tataxaddathu al arabiyata hal tataxaddathu al arabiyata ndax dégg nga arab bu dee ki nga wax la góor la hal tataxaddathu al arabiya bu dee jigéen nga ne ko hal tataxaddathiina al arabiyata hal tataxaddathiina al arabiya ok ba tey mën nga wax hal tatakallam aw hal tatakallamiina ba tey boo ko waxee baax na ok hal tataxaddathu al arabiya wala hal tataxaddathiina al arabiya ndax dégg nga arab ndax danga wax arab daal maanaam ok mu ne naam naam waaw qalilan qalilan tuuti rek tuuti lay wax dégguma ko bu baax naam naam qalilan naam qalilan hal tataxaddathu al arabiya naam qalilan hal tataxaddathiina al arabiya naam qalila ok bi topp mooy ayna taallamta al arabiyata ayna fan taallamta moom fan nga jànge wala foo xam fan nga xam foo jànge wala foo xamtoo arab ok ayna fan taallamta moom nga jànge wala al arabiya fan nga sàkkoo xam-xamu arab bi daal foo ko jànge daal maanaam daal bu dee jigéen nga ne ko ayna taallamti ayna taallamti al arabiyata ayna taallamta al arabiya ayna taallamti al arabiya fan nga jànge arab fan nga jànge arab ok bi topp mooy atamanna laka rihlatan muwaffaqatan atamanna laka rihlatan muwaffaqa maanaam daal maa ngi lay ñaanal yoonu jàmm maa ngi lay ñaanal yoonu jàmm bu dee jigéen nga ne ko atamanna laki ok atamanna laki rihlatan muwaffaqatan ok bu la neexati mën nga wax rihla muwaffaqa ok atamanna laka rihla muwaffaqa
maa ngi lay ñaanal yoonu jàmm maanaam yoonu jàmm rek. bi ci topp mooy shukran comme ni ngeen ko xamee shukran shukran laka ba tey bu la neex nga wax ko wala nga ne shukran lekki wala nga wax rek tout simplement shukran shukran jërëjëf shukran shukran bi topp mooy jita mubakkiran jita mubakkiran maam danga teela ñëw bu dee jigéen nga ne ko jiti mubakkiran jita mubakkira danga teela ñëw danga teela ñëw danga teela ñëw teel nga ñëw bi topp mooy izhab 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 demal bu dee jigéen nga ne ko izhabi izhabi izhab comme alquran izhaba ila firaun ok izhab demal izhaba mooy dem leen yéen ñaar bu dee ñaar la izhab demal yow ku góor ki bu dee ki nga waxal góor la izhab demal va izhabi demal bu dee ki nga waxal jigéen la ne ko izhabi ya fatima izhab ya moodu izhabi ya fatima ok demal demal bi topp mooy laa tazhab bul dem bu dee ki nga waxal góor la laa tazhab ya muhammad laa tazhab ya mustafa bu dee jigéen nga ne ko laa tazhabi bul dem laa tazhabi ya ummu kalthum yaa tazhabi laa tazhabi ya faatu wala ya roqaya wala ya jal laa tazhabi bul dem ci wolof bi topp mooy kul lekkal kul ay jox ndigal nit ne ko lekkal bu dee ci arab la lañuy wax fi'lu amr ok mooy ci français impératif fi'lu amr ok kul lekkal bu dee ki nga wax la góor la ba tey kul lekkal bu dee jigéen nga ne ko kuuli ok lekkal bi topp mooy shabi'tu suur naa ok shabi'tu suur naa shabi'tu kul lekkal shabi'tu suur naa regg naa ok guys donc kon la leen di andi leen tey ci njàngum arab bi di am yaakaar baax ni am na solo wala di leen wax rek bu leen fàtte bindu la tansaw ishtirak masha Allah dana ci am solo bu baax ok foofu kon la ñu am ak yéen shukran lakum ala musahada fi amanillah insha Allah